dina bokk priment même en marchant dama gis benn ndaw léegi buy gën a daw di sës ci boromam. waaye mais dafa am leneen lu gën a for borom bi dama lay laaj pour non da nga gént dee da nga jommi da nga wala. non dee j'ai pas peur de la mort moi. Pourquoi? parce que dama koy def damay ñaan suy ñëw yàlla na ma fekk ci lu neex borom bi j'ai pas peur de la mort moi parce que dama koy def et ci sama conscience bu tranquille je suis kii avec ma conscience xam naa ni saabu du fóot boppam waaye xam naa ni moom ni ma tudd Ibrahima moom sagam sama xarit la de sagal na ma de waaw te nit am na la suñu borom di def da lay wóor ni sa yaakaar du tas fële waaye man wóor na ma ni incha allah yàlla na yéex